Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. jëf mbokk yi ginnaaw bu ñu leen nuyuwaatee amal mbégte contentement saa su ne ñuy faral di jàkkaarloo ak yéen ci li nga xam ne moo di actualité ñu leen koy indil ci différentes plateformes yi nga xam ne tey moom la ñu seq ak waxtaan tey nag ñu amal jotaay ki nga xam ne moo di artiste boo xam ne kenn dootu ko présenté fii ci réew mi mu nekk ndaanaan nekk koo xam ne nii icône de la musique sénégalaise mu nekk koo xam ne nii nee naa la xale yi ci moom la ñu jàngee yéeg muy Thiat Seck nekk ndaanaan nekk koo xam ne nii fu mu waaye rek ñëpp daal di kontaan mais tamit jubal léegi nga xam ne mi ngi koy def ci diggante artistes yi ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi tey nag ñu fas yéene samp waxtaan ak moom ci li nga xam ne ci préparation 29 juin yi nga xam ne ñu ngi koy waajal Zénith Sidy Diop di ko waajal nekk ci préparation mais aussi ñuy fas yéene waxtaanee li nga xam ne actualité la bëri na ci tey bu ci mel ni Dora Gueye ci arrestation bi nga xam ne am na ko bokk na ci ñi nga xam ne daanañ ko way bokk na ci ñi nga xam ne tamit xam naa ne seqoon nañ ay coloré yoo xam ne amoon nañ ko mais laataay loolu dama koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy suivre en direct fii ci différentes plateformes yi Thiat maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay ziar frère di leen béggee bu baax di nuyu soppe yëpp di leen ziar ndax yéen ni ñu mel rek yéen la ndax yéen a ñuy wane nit ñi di ñu xam kon dama leen di ñaanal gudd fan ak wér di jiital Jazz mon ami mon frère Jazz Pro. di leen béggee bu baax sama xarit yi xam nga di béggee yaay booy bi toog di leen béggee bu baax di ziar samay soppe di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi kilifa diina yëpp yàgg fi ñi tëdd si biir suuf yàlla nañ yàlla xare àjjana ñi tëdd si hôpital yàlla nañ jóg ñi caabi fette ginnaaw yàlla nañ fa génn te buñ fa génn yàlla nañ ko xamati maa ngi ñaanal samay soppe ñëpp di ñaanal sama yaay mu yàgg fi sama papa ak suñu yaay yëpp si barkeb sëñ Touba soppe am jàmm ñëpp am jàmm di nuyu sama mbokk artistes yëpp nag di leen ñaanal gudd fan ak wér ak baat di wér ci barke sëñ Fallou amiin jërëjëf père ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax ci nangu gi nga xam ne nangul nga ko ñu ñëw waxtaan ak yow ci li nga xam ne moo di actualité mais gannaaw loolu père gën nañ laa gis na mun nañ la lool père foo nekkoon waaw maa ngi fi rek lëlu xam nga nekk samay répétition rek xam nga di liggéey toog fi ma war a toog rek laaxatu nekk banlieue rek ndax nit da ngay am base maa ngi Géejawaay Pikine Parcelles Diamaguène toog lalu rek nekk sama job waaw ndax loo xaar rek mu fekk la fa waaye loo xaarul la fa fekk maa ngi ci bagage yi quoi yàlla baax na mais père fan nga toll ci li nga xam ne moo di bis bi nga xam ne moom la Sidy Diop di waajal mooy le 29 Sénégal ñëpp yéene ko li nga xam ne moo di ndam li mu nekk sa doom ndax Sidy Diop ku ko xamee ko Thiat Seck yaakaar naa ni bi mu ñëwee Dakar sa ginnaaw la njëkk a nekk di la awu bokk na ci ñi nga xam ne yaa ko teg fi mu toll nii wala toll nga bokk nga ci ñi nga xam ne indi nga ko fi mu toll tey muy waajal lu toll ni Zénith en tant que père naka ngoy taxawee ci bis boobu waaw dama koy ñaanal gudd fan ak wér moom Sidy Diop moo ne mon frère ndax suma rakk la sama xarit la mu doon xale bu yaru kon fee mu jëm dama koy ñaanal fële si Zénith yàlla yóbbu ko ci jàmm ñi seen yi dem ci jàmm soppee ñu leen ci woo di woo ñëpp di ko ñaanal mu réussir te neex te fees dell ci barke bi Sëñ Touba di ñaanal ki nga xam ne moom lay liggéeyal muy Maxu Subatel ak waa labelam Subatel maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér ak kàttan di ñaan musicien bi yëpp Zénith bi nag moom day neex day fees bu soobee Serigne Touba Sidy suma rakk la suma frère la waaw barki démb rek wax dëgg yàlla avant muy tukki ñu ngi déggante man ma grand damay dem Europe rek ñibbisi sa kër laa jëm si dana ko yow ñoo far yow boo demee ci Wally Seck dem nga ci Thiat barke Serigne Saliou bu demee ci samay papa yi way samay ku mel ne suma mag Pape Diouf bu demee si ñëpp seeti leen rek seet si na ma mu ne ko yow boo ñëwul sax kontaan naa yàlla na Zénith bi fees si barke sëñ Fallou ndax xale bu yaru la ku joxe cër la kon maa ngi koy ñaanal yàlla may ko wér baatam wér mu dem si jàmm ñibbis si jàmm si barke Serigne Touba di si woon ak soppee ne si diaspora bi yëpp te Sénégal fii sax gars yi dañuy dagg billet dem bu neexee yàlla day neex day xumb bu soobee sëñ Fallou mais père Sidy nekk sa doom bokk na si sa loxo la jógee tey bi muy waajal Zénith dañoo gis mu song ñi nga xam ne ñooy artistes yu mag yi ku ci mel ni Pape Diouf ay Salam Diallo ay Wally Balago Seck ak keneen ak keneen ñu gis ko mais gisuñ benn vidéo boo xam ne Sidy toog na Thiat Seck toog te yaakaar naa ne sénégalais yi ñu ci bëri di posé wu la question pourquoi pas njëkkee wut ci yow mi nga xam ne yow yaa ko dooleel ba mu toll fi mu toll waaw loolu ndeysaan mooy li ma wax léegi rek Sidy dina ñëw barke El Hadji Fallou day ñëw seet si Thiat kooku sama rakk la sama frère la déggoo ma ne bu demee ci mariage rek dem na si Thiat dëgg la Wally Seck bu demee si Wally Seck dem na si Thiat Seck kon nag gëm naa ne daal bu ñu bisee dina ñëw sama kër laa mu ne barke sëñ Fallou te bare man neex na ba pare quoi. billaay man dama koy ñaan affaire yi mu dem ci jàmm yëfi fees del laa koy ñaan barke sëñ Fall. kon defu la dara daal ci ñàkk ñëw bi mu ñëw non man defuma dara barke Serigne Saliou Mbacké defuma dara billaay wallaay tàllaay ndax bu demee ci seeti sama mag Pape Diouf rek seeti na Thiat Seck
xam nga te bu ñibbisee dina ñëw suma kër bu neexee yàlla te bu ñëwul sax tey laa gën a kontaan ci moom waaw ndax fee mu jëm caat dafaa war a dem samay nawle dañ faa war a dem keneen ak keneen te bu may dem noonu la may ñaanale kon nag man dama koy ñaanal ci bisam bii xam nga mu réussir neex fees dell ci barke Sëñ Tuubaa loolu laa koy ñaanal quoi amiin mais ñëw bi moom loolu garaal man bu ñëwul sax man daal kontaan naa ci moom quoi ndax jàmbaar la quoi dëgg yàlla jàmbaar la quoi billaay mais naka ngay jàngatee sénégalais yi ni ñuy waxee ci Sidy naan mënul feesal jeunes yi ndax ay wayam dafa des yow nag nga nekk baayam jàngal ko ci lu ci bëri est-ce que tey gëm nga ni à 100% Sidy mën na feesal jeunes yi ba toj ko à 100% comme ni ko soppee di xaaree waaw mais Sidy mën na feesal sax Bercy pourquoi sax mën na feesal sax Bercy xale la te mun naa way macha allah am na ndeysaan nit ñi bëgg nañu ko mën naa feesal sax Bercy foofu jëmbul kenn ku fa war a dem da nga fay dem dëgg la te Sidy war naa mën a dem Bercy sax tëgg fa ndax xale la te li muy way am na ndeysaan moom it xam nga dañ koy ñaan rek gudd fan ak wér quoi baatam wér mu àggale xam nga man daal sama xol a ngi féex quoi maa ngi kontaan barke Serigne Saliou billaay wallaay taalaay ndeysaan maa ngi bëgg quoi yaa ngi bëgg lépp ngi nice mais gis nga tamit bi mu demee rencontre moom kii di Wally Ballago Seck Wally wax ko ay kàddu yu rafet na ko dëggalal sa bopp te nga dem samp xam ne mbir mi kenn moomu ko xale nga te jàmbaar nga te mën nga way en tant que Wally nekk aussi koo xam ne nii ku la xam-xamee la ko non Wally moom boobu kooku moom macha allah man dama koy ñaan moom gudd fan ak wér ak kattan kooku moom kàddu yi mu ko wax lépp rafet na ndax loolu jour boobu dama ko seetaan ba mu jeex barke Serigne Saliou dama dugg si YouTube yi seetaan ko ba mu jeex xam nga kon nag li si def lu rafet la Wally accueillir ko mu doon geste bu rafet xam nga àdduna bi daal dafa jeex ba pare kon nañ rafetal lépp te bokk ndey bokk bàyyi xam nga li mu def keroog dem kër Wally toog ba am ñuy wax di turu xéewal xam ni ñu xam ne kon lii lu rafet la xam nga te Wally ñi muy àndal ñëpp dañoo kontaan ci li Sidy def kon nag man sama xol sedd na ko waa ci lu ci accueil bi xam nga Wally amul benn problème nit ku baax la man barki dem def anniversaire am soxna dara woo ma téléphone dama bàyyi lépp dem ak sama benn jigéen boo xam ne nii jigéenu Wally Seck la ñaan ko faa Wally mu nekk ba Europe lu ne la may defal ndax Wally Seck wóor na Serigne Bamba caat maa dem nga ci kii ma ne ko soxna woo na ma sax maa ngi nii di dem kay mu ne ma demal Wally sa rakk la bi ko dugg Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.